ja putam gàtt tudde weneen te wuru yàlla nga ne laata rendee ko wala nga ne xoosaa rendee xam ne jéggi dayo ba lekk xam ne wuti tiri gis nga gàtt boo gis muy waaxuy dem dafa am benn siddit bu jàpp ci dëgëj bii jaar ci loos wi jaar ci yaxi diggi ginnaaw bi génn ji ca geen ba ci côté droite gauche li muy sol nag solom boobu li muy sol ci deret sobe la mais li ci def yëpp baax na ñu bëgg balaa nga koo lekk nag nga dog fii naj ko dara jooju turu ba jeex li ci def nga raxas lekk dara jooju boo ko xottee boo ko sottee démp ko lakk kambaa nga togg ko day woy mel ni res naar yi dañ ko lekk yëwat yi tuubul nee nañu sax moo dàq res mais dafa araam mooy dam moom masooxa bu la laale ci mbuba doo ko mën a julliwaale bisimilaay ñee la gàtt baa ngi daga na tuur mais am na ci ñaari ci bit yoo dul lekk fexeel ba la mu soxoon nga tuur ko nga rendi ko mu tuuru li ci des dagan léegi nag jotala koo rendi gàtt bi dee bi mu dee mu tas ci yàpp bi yëpp yàq yàpp bi yëpp lii tax medd duñ ko lekk borom risa lax bir yu dala wax ne isa ta'ayyanati najasatu sobe bu dalee ci mbubb te nga xam fi mu yem xusilat ñu raxas na alaha fa mu yem sol sa mbubb way nil tabasat bu lëntee xamula fépp la nag kon mbubb mépp sobe xusilat mahala al sawba kullaha deret ji nag bi nga xamee ne waa ji dee na sa gisalu tuuru tas na léegi ci yëpp araam la du noonu mbooleem deret yi ñaari deret ci dagan mbooleem medd yi ñaari medd ci dagan deret yi dagan mooy res ak li ñuy wax tihaalu mooy gàddaal yooyu ñaari deret lay woy waaye dagan na mbooleem deret yi ci def yëpp araam na mbooleem medd yi araam na ñaari medd rek a dagan medd mu ñuy wax njéeréer ak medd mu ñuy wax jën suñu jaay badalahu laahu xayra gis naa barki démb ba doomam ci Pikine fi mu doon jàngi njéeréer dagan na meddam jën meddam dagan na yooyu ñaar buñ la laajee medd lu ci dagan neel ñaar li ñuy wax njéeréer ak jën deret itam ñaari ci dagan res ak gàddaam li ci def yëpp yàlla daf ko araamal gisuloo ñànguur bu la màttee nga dee li lay rey mooy ñaari siddit yooyu ci gàtt fii lay nekk jàpp ci genn ba ci la tooke ji nekk fi mu nekk yàpp jaan dagan na mboolem luy fanaan ci suuf yoon may na la nga lekk ko boo ko siixluwul luy fanaan ci biir suuf rek dagan naa lekk mbott si ndox jaan yëpp mais jaan da ngay fexe ba dindi tooke ja door a mën a lekk li ci def toujours nag boo reyee jaan ji sell ba mujj daa gis mbuus mu ci poosé mbuus moom mu solom la def ba ca genn ba côté bi am na ko ba ca genn ba dañ ko pompé ba fees ak poson bu la mattee moom la cay yàpp boo ko reyee nag dañ koy fees di ko tireet laa bi teg fële ne ba ci def tireet laa li teew fële dal di koy mën a lekk donc ñaari posonam boobu moo di bi ci gàtt bu dul rey it bu dul rey it moo bokk wàccuwaayu tere lekk ci ñëwee nag bu yàlla rendi na bu yàlla rendee nga bañ ñu dem léegi nag fa mën a dul turra wax baa ngu foofu xayra baaxin wala aadin fala isma alay inna allaha xafurun rahim yaa ngi jëm kees fekk kees dëkk amu yore la yóbbal sa tànk yéex na xiif dab na la amula loo lekk nga yem ci mid yoon ne nga lekk ci waaye lekk bu regg
ngay def rek ba mën a voyager soo reggee jéggi nga dayo kon yow la ñuy wax wala xaadim bañ a passé fañ la yemloo woon ñii nag da ngay regg waay bu ut yóbbal yóbbuwaale boo utee yóbbal yóbbuwaale yow la yoon wax fala xaadim lekk yem ci rek lañ la waxoon faxas sa loxo am na nag ñu ne su fekkee woon na ne kees nga jëm te 4 kilomètres fi des soo yóbbuloo am nga bàkkaar mais soo xamul distance bi yoon may na la nga dagg yoon mais boo demee ba seeni néeg ne ndekk nii la dëkk bi jege ñi wàcce ko bu ko sànni ci kaw suuf léegi nit for ko def ne dafa dagan da ngay àgg suuf gas ba mu xóot nga suuru ko door a dem voyageur boobule yoon may ko mu lekk médd te dara du ko sa fekk mooy voyageur boo xam ne fala ismaali voyageur boo xam ne fa mënal tuula xayra baaxin du baaxin wala xaadi waaw kañ baaxin mooy ku génn ci pacte l'islam gàddaay ne da ngay fekk yéefar yi dootoo jullit yoon mayu la nga lekk médd lu noonu xaadin mooy ku génn dëkk bi dem ut mbaar ci àll ba pour addukal pénible bi ba sa ravitaillement manqué boo yemee ci médd yoon mayu la nga lekk ki nga xam ne yoon may na ko it muy voyage ba lekk médd ngir xiif mooy koo xam ne nekkul ci voyage mooy yàlla voyage mooy yàlla nag yaana voyage mooy yàlla jigéen ji fay ci la jigéen bu doon fay tey ba yem ci médd bu doon dee it yoon mayu ko mu lekk ko bu ko lekk yàlla duma ko parce que nekkul ci yoonu topp yàlla jaam buy daw sa ngëm ci la gor guy fay ci la seetaani course ba rekk la tax a jóg mbaa football ba mbaa combat ba kooku yoon permetté wu ko lekk nit lu mu sonn na seeti pexe bu ko lekkee yoon duma ko képp koo xam ne loru nga te xayra am lu ngeen teg loolu xayra baaxin doo ku génn ci l'islam sant wala haadin du koy tëru nit ñi fala isma du bàkkaar alayhi ci lekkam inna laa nag yàlla xafaroon rahim du dëgg inna la Sénégal yi nga xam ne yëkkatu moo ne ñu ngay nëbba ma ansala la nga xam ne wàcce na ko laaw yàlla minal kitaabi ci malay na bi wa yastaruuna ñuy wecce ko bi moom samaanam qalilan njëgu addina gi ulaayka gaa yooyu koppara ñuy lekk lan wóor na maa yàquloona lekkuñu fi butooniim ci seen biir yi illa naara nderee safara ndax ci la leen jëme wala yukallimuhumoo du waxanteeg ñoom ngir jéppi leen laaw yàlla yëmal bi xiyaamati doxu jàmm wala yuzakkihim du leen laabal ci bàkkaar wala hum ñe leen asaabun mbugal alimun mu di jëmu ñu tukkal yàlla ñu ci yàlla musal dina la ulaayka gaa yooyu la seen ñooñu nga xam ne astaroo ceekoo nañu dalala te kéefër bil udaa ci l'islam wal asaabu ñu jëndee duma bil maxrati ci njéggal fama lëf lu màgg asbaruhum xel seet na leen muñ loo ala naari yàggum safara saalika lii ma la wax lekkuk safara ci gaa yooyu doon lekk lan nger lekkuñu lu safara ak gaa yi du génn lu ñu génn safara te duñ leen wax ak ñoom dara waralu ko ludul bi am na laa naka yàlla nazzala dafa wàcce kitaaba alquran wala tawret bil xaq ci dëgg ñu lànk na duñ ko gëm wa inna la Sénégal yi nga xam ne sulu fa wuute nañu fil kitaab ci téere yi ñooñ téere yi yahuud ak nasaraan yi la si si xaaxin ñu ngi ci wuute ba idin gu sori dëgg xanaa du kii misif gi de laysal birra lan la misif ñun kat retard bu rëy lañ def tey mu ngi door a am misif laysal birra doot jëf ji jur fayuk yàlla antu walloo di doon jubale wujookum seen jëmm yi rek xibalal masriqi wetu masriq wal maxribi ak wetu maxrib
jublu kaaba gi dong ak jublu baytul muqaddas dong du looloo tudde birr mooy jëf ji jur pay jëf ji jur pay yàlla daal lu jublu penku di sëgg ko siggi mbaa jublu sowu di sëgg ko siggi luy birr walakin al birra li fi nekk soo bëggee xam jëf ji jur pay mooy man amana ka gëm na mu billaay ci yàlla wal yawmi mu gëm bés bal aaxari wa gëm malaayikati mu gëm kutub bi téere yi wala wal kitaab bi boo ko waxee mufrad la wal kitaab bi ak téere bépp yonent ngay firi wala bokk nga bind kutub bi ak téere yi nga gëm benn téere du baax foog nga gëm yëpp te fii benn téere la wax wal kitaab bi ak téere bi boo ko firee du baax wal kitaab bi ak téere bépp yonent ngay wax wala nga dindi liif gi ne wal kutub bi ak téere yi wal nabiyyiina ak yonent yi wa aata mu jébbal maala asaka maala aleeli boppam mu saraxe ko ala ubbi ànd ak am ci soxla ku mu koy sarax sawil xurba way jege ñaale ña wal yataama ak yatimi wal miskiine ak miskini wabni sabili ak kuy wayaase wa saa'iliina kii laaj moo xam ne am naak amul wa fi riqaabi ak kuy jéem a jot boppam ci njaam wa aqaama bu defee yooyu ba noppi mu saxal salaati julli juróom wa ataa te mu nangoo joxe sàkkaat asaka ñooñu ñoo di ñi nga xam ne ñu ngi ci birru wal muufuuna ñooma di way matal ña bi aydihim ci seen digge isaa doon dem digge na ñoog yàlla mbaa ñu digge nit ñi wa saabiriina ñooña di way muñ fil baxsaay ci tartari ñàkk wa daraayi tartari feebar wa diinal baxsi ak jamono xeex ulaayika borom jàmbaar yi lazina ñooy ña nga xam ne buñ ne gëm nañu wala ñu ngi ci birru saddaqoo dëggal nañu ne ñu ngi ci birru ulaayika ñooñu hum ñoom muttaqoona ñoo di way ragal yàlla yàlla ci yàlla boole yaay wala si na amoon yéen gaa yi gëm yàlla kutiba dogaleef naa leen ko ci yéen xisaasu fayu xisaas fil qatla wasfan la wa fiilan dagal naa leen qiyaas ak fayu cig reyante cig rey dinañu rey al wurru gor dinañ ko rey bil wurri ngir gor gu mu rey wala abdu jaam dinañ ko rey bil abdi ngir jaam bu ñu rey bu mu rey waaye du ñu rey gor ngir jaam bu mu rey du noonu wal unsa jigéen dinañ ko rey bil unsa ngir jigéen ju mu rey fa man uufiya képp koo xam ne jéggaleef na loo ñeel ko min ak yi ci dammi mbokkam seyun aslëf ñu ko des bañ léegi bee xew fattibaa mbokk yi nañ topp ka ñu topp ak ja waaye nag buñ ko diigal nañ ko def bil maarufi ci topp ak mbañu ko rus ci njëkk moom itam nañuy topp bu mu saay boo amee na joxe wa adaaw na jébbale idée dañ koy topp bi istaalin ci ñàkk téye te mën a fay saalika lii ma la wax taxfifun ak oyofal la min rabbikum ku tukkee seen borom wa rahmatun te yërmande min rabbikum ku tukkee seen borom fa man ihtada ku jéggi li yàlla wax baada saalika ginnaaw bi mu xamee loolu fa lahu ñeel na ko asaabun aliim fa man ihtada ku yoot rey ku ñu jéggaloon baada saalika ginnaaw ba ko mbokk yi jéggalee fa lahu ñeel na ki def loolu asaabun mbugal aliimun mu di mu ñu mit léegi man nga rëy man am na ay doom am ci sama doom yi ku ne man de wax dëgg yàlla jéggal naa sama wàll sama doom yi ci def dootuñu am droit rëy la dañuy daal di xayma góor gi lu mu war a day ñu génne wàlli loo kooka baale di ci des nga remboursé ko ndax constitution bu Moussa ak bu Insee ak bu ne bi dafa uute ci affaire yi dimaawu seen acte deret bokkuñu acte deret Moussa moo di ku rey ñu rey la acte deret ci Linjiil mooy ku rey joxe dommage intérêt acte rey ci suñu diine ñun mooy ñaar yëpp loola ci neex man ngaa joxe dommage intérêt man ngaa ñu rey la Mohamed moom dafa timile ñaar yi jamonoy Moussa ku rey ñu rey la boobu nit ñi sëqal ñu tëddul la bariwul jamonoy Insee boobu nit ñi néew na te aleel bari na ku rey da ngay fay
dama ni Muhammad yëf yi la balancé ku rey ñu rey la buñ la jéggalee nga joxe dommage intérêt léegi nag nit ki ñetti doom la am ñeent rey nañ ko yéena doon tëb xaat ne ma de kii daal nanguwuma ñu rey ko sama papa daal baal naa wàllam baal bi dara nga joxe dommage intérêt bi bu dee ci l'islam téeméeri giléem la tubaab ñett ñi bokkoon góor gi waa ji ñetti giléem dal dina koy wàcc ak giléem bu ñu def ñetti xaaj defe naa mooy war a doon sulu su fukk alors ñu daal di ko topp nag juróom-ñaari giléem pour mu fay ko juróom benn giléem ak sulu si giléem benn sulu si giléem bisimilaay léegi nee nañu waa ji duñ ko doy mu joxe dommage intérêt ba nopp ñu tëru ko rey ko encore kooku la yàlla wax fa man ihtada ba'da salik ku tëru rey nag ba'da salik ginnaaw bi ñu jéggalee ba xaalis dugg fa la woon ñenn ki dafa asab naa bi war na nag dafa ñaaw ñu dem ñëre la jëkka yedd fa man uufiyat fii la wax ki nga xam ne jéggaleef na loxoo ñëw min ak yi damir ji delluwul ci ki jéggale ki ñu jéggal la ñu ne lu tax ñu tudde ci mu rey mbokk ñu ne moo bokk moom l'islam ku ñu jéggal ci mbokk mu bokkal l'islam mu reyoon sëy un parti et kon dootuñu ko rey moo nañu def moo ne fa alal xaar fii iqdaa'un bil ma'ruf ñu fayeeku gurul ànd ak tam ñoxal moom it mu am ngor fay wa adaa'un mu jébbale ilay ci lañ koy topp bi ihsaanin njéggal gu àndul ak mapulun moo di mën a fay te fayu te nabi na ci hadis mapulu wulmun mapulu xinaa wulmun guddal ak yéex a fay ci ku jekk ne na tooñ la xaalika wàññi rey ne nañ joxe koppar taxfifun ak oyof la min rabbikum wa rahmatun faman ihtada ba'da zalika falahu azabun adim ñu noonu bakkan bu rot la ñuy wax léegi nañ dugg nag ci atti bilisir wala kum yàlla leen fil xisaasi waaw kay wala kum jural na leen boobu fil xisaasi ci fayub dee ayatun fakkanub dund yaa ulil albaab ku rey ñu rey la tax na ñu bari dund nit ba mu xamee ne bu reyee mu rey ko ñu rey ko la téye loxoom bañ a rey ko bu mu bañ a rey ka mu bañ a rey dund na ci moom mu bañ koo rey ba ñu rey ko it dund na ci dund kooku jur na doom moom it mu jur doom yàlla ne wala kum jural na leen fil xisaas ci saxal fayum teg rey ayatun bari dund yaa ulil albaab la'allakum tattaqun kutiba dogaleef na aleykum ci yéen isa hadara ndem teew na ahadakum ci yéen almawtu melay dee in taraka ndem maar naa bàyyi xayran aleel ju bari dogal naa ci moom wasiyatu dañ ko rafaa mu nga aju ci kutiba naay bi fa'il jàngi al wasiyatu kutiba santaane nanu nun yàlla al wasiyatu testament aleykum ci seen yéen kañ isa adara ndem teew na ahadakum kenn seen almawtu mandargay dee in taraka ndem nar naa bàyyi xayran 1 million su fekkee ni ngay bàyyi bariwul soxlawul nga def testament day fekk nga bàyyi lu bari nga ne sama ne ngaay nañ nga jox ñeent fukki junne sama sëriñ nañ ma ko joxul ñaar fukki junne waa jàkk ji liggéey àggagul nañ ma jox ñaar fukki junne yoon nag di calcul di xool somme bi di calcul soo bëggee passé troisième bi yoon gaare la nga ne nag da nga bëgg a soxore jëlee dundul yoon du nangu ñun ñëpp ku ci nekk soo dee sa aleel buñ ko defee ñetti xaaj benn bi yaa ko moom su fekkee bi nga laa ko dee wax nga nañ ma ko defal nangam loo wax rek dañ la ko defal nañ ma ci ajal màkk nañ ma ci tabaxal jàkk nañ ma ci gasali teen nañ ma ci jëmbatali garab dañ koy def soo ne pëpp waxu la dara nag ba dee ñàkk nga yoon da koy dugal ci ndono li doon na ko lu dul say doom bokk wax ne bàyyi di jotu la wax dara ci sulusam xam nañ ni bëgg doom rek tax waaye baal nañ ko sumunam ñu génnee ko saraxel ko kooku nabi la ko yàlla defal waaye nangu lu ko benn xeet amul benn xeet bu tollu ci sukuraat
mënatee jëfandiku sa alal lu yàlla connaître waaye ñun may nañ ñu ku farlu ba tollu sukuraat ñu la alal ji jël ko ñetti paar yaa doon ñàkk te yaa ngi dem nga dabu ci sa àllaaxira nga ne nañ ma ci ajal màkk nañ ma joxal diw ragal dee nag ak bëgg dund bu taxee nga na patt di xoole rek ba ne xër seet yéen siif koy jox ko ñu la war a dund dañ lay jéppi sax waaw su fekkee li ngay bàyyi nag bariwul doo ko santaane da nga sàtt si in taraka xayran lu mu bon bon dina jege 1 million ci biir jamono mu santaane lil walidayni ji dañ ko mujjee mansuuxal yaay ak baay yool ma jën a bañ ndax boobu amaguñu cër bi yaay moomee léegi suddus baay moom sulus ci loolu ñu ne laa wasiyata lil waarisi rasul ko wax kuy doon na ku mu doon amatula droit ci testament da ngay xaar sa cër jël ko yaay bu jëkk daawul doon baay daawul doon ñu dogalal leen bu waji bëgg a dee tudd teraanga ñu defal leen ko mais bi ay bañ demee ci yuusikumulaahu fii awlaadikum li yakri misla asari bi ba basaar way jeexe ci la yàlla indi leen ndey cër indil bàyyam cër bàyyi moom sulus ndey moom suddus looloo tax lii ngeen jàng léegi dañ ko mën suukal dañ ko annulé doxatul dañ fi bàyyi njàng mi nag pour am tiyaabo waaye kenn dootu ko atte ndax man suuxul ikmati dafa am doona tilaawati ak man suuxul tilaawati doona ikma ak man suuxul ikma ak tilaawa wal aqrabiina nijaay mën na ci am tante mën na ci am nañ ko def nag bil ma'ruf ci mandu de bu mu ëpp sulu masdar muwakkadun la li malmuunu jumlati dëgg waaw la cër la boo xam ne saxal naa ko man yàlla alal muttaqiina ñeen ñi ragal yàlla fa man badalahu ku dégg lii ma wax dem sensé ko wala ñu dénk na joxeel nangam nga dem sensé ko ba dama sami ginnaaw ba nga xamee liñ la dénk niñ la ko waxe woon ñu suuli ba ñëw nga def leneen yàlla ne fa innama ismu bàkkaar yi def leneen ja du niw ba de ala lësina mu ngi ca loosu ña nga xam ne yu baddiluuna hu ñoo ko sensé na ngeen xam ne inna laa yàlla samiun dégg na ki dee li mu wax alimun xam na bi ngeen suulee ba ñëw li ngeen def dina ngoog sa góor gi moom la ma bindoon jox ko sama papa daf fi am mbokk mu ne Côte d'Ivoire am fii doom yi amuñu fi kenn mu bàttali nañ ko jox sulusam bés bu ma dee nañ leen jox sulus bind na ko jox ma ko fukki at di dund bu toogee ba ma fàtte mu ne Ibrahima ma ñëw mu ne ana kayit wa ma dem di luñ ba indi ko jox ko mu ngi ko tàmpe mu ne waaw yooyu demal denc ko def nag ci suuf fa man baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ismuhu alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un alim loolu ci sama papa bindoon ko sensé li waa ji waxoon roobi ko ñëw def leneen bi may sensé yi ki ko sensé laa koy def parce que dégg naa li waa ji waxoon bi mu laa ko def yàlla bi ngeen roobee ba ñëwet fi la ma fekk ni ngeen def gis naa ko su la tuub na ma waxoon xam naa bu dëppwul moom xam naa waaw ñu def inna Allaha ghafuurun rahiim am dit ok fa man xaafa képp koo xam ne xalaat na dama ca kanam janafan ak jeng dellu si min moo sin ca ko ñu dénk diw defal nangam bu ma dee defal nangam bu ma dee ñu ngi ne diw nii waa ji bàyyi baatam ku jeng la daf ko xamul waaye naa féq la njublan la ñu dem rectifier ko dénk ko keneen wala xamuñ ci moom sax ak naa féq waaye xam nañ ci moom isman ñemeñ yàlla bu toll ni antan na cee dolli mbaa mu wàññi ko
ka xam loolu fa aslaha moo réparé baynahum seen diggante jox ko keneen ku jub kooku duma ci kenn duma kenn fala isma alayhi amul bàkkaar inna laa xafarun rahim yaa ayyuhal lazina amanu nu ngay or gaay kutiba dogaleef na alaykum si yom as-siyaamu ñàkk añ bëccëg fanweeri fan kama kutiba ni ma ko dogale woon alal lazina ca maam yi nga xam ne min qablikum ñoo fi jiitu donte seen or du ñàkk lekk guddi bëccëg bëjant so wala donte seen or duit weer waaye daal daan naa leen or loo defen wee uute rek def naa leen ko la'allakum ngir yéen tattaquuna ngeen am digg bu ngeen mën a moytandikoo mooy yàlla bari na lu nit di def bëccëg weeru koor du ko def koor day freiné nit ci lu naqar yàlla xaat dina ci bokk li nga dal di tayal xuloo nabi ne na ku leen saaga ne leen fa inni saa'imun bu saagaatee ne fa inni saa'imun bu nit saaga ne ko dama oor bu saagaatee ne ko dama oor bu saagaatee nga jóg dem li nga tayalit kurfa ñaante ndax day fekk sa biir am lu mu la sant dootoo nopp kenn nag ndax balaa sa xel dem fenn sa biir bi dang sa tubéy day yolom la'allakum tattaquuna dafay yaa koor dalay dal di gaare ci yu bari yoo daan def boo oorulee moo lay yar ba nga yaru ba yàlla bindee àjjana ba mu pare ba mu bindee bakkan ba mu pare daf ko oo na ko bakkan kaay bakkan bañ ñu dem mu ne ko demal mu ne desu taxaw wëlbati ko ñëw mu ne ko toogal mu lànk taxaw mu ne ko taxawal mu lànk toog mu ne ko may kan bakkan na koy ay yow mu ne ko yow yaay kan mu ne ko may man yàlla bind safara sànni ko ca mu am ci téeméeraat mu génne ko ñëw laaj ko mu répondre même demal mu lànk toogal mu lànk taxawal mu lànk may kan yow rek nga man la mu delloo ko safara téeméeri at mu ñëw tontu loolu ba muy ñetti téeméeri at yàlla loolu bind xiif nag dugal ko ci mu am ci 1 mois ñëw kaay mu daw ñu taxaw toogal mu ne kurub taxawal mu jóg taxaw may kan yaay buur bu mat bi yow yaay kan may jàmbu doyadi bi yàlla nag ne ko yow ba kenn ci xiifay sa kasa moom laa lay duma ba ilaa yumal xiyaam moo tax naqari deret bari jikko gaaw a mer ak yooyu yëpp ak yu dégg kafin boo xamee ne rek ndeysaan 2 heures jëm na jëm 3 heures ku ne da ngay yaru ndeysaan xool ndànk di wax ndànk waa def naa ko ay yaaman duy ay at iyaaman du ay weer iyaaman ay fan yu tuuti la maa doo daatin yu néew ak lim fanweer la faman kaana képp ku nekk ne minkum ci yéen ci jullit yi maridan di feebar bu ko teree man aw ala safari wala muy wayaase woo xam ne ndogu du ko yomb xëdd du ko yomb te dox ba dina metti kooku fa aftara na dog bu dogee ba weer wi dee fa iddatun mun lim ay fan min ayaamin ci fan aaxara yu dul weeru koor fay la mu dogoon wa ala allazina yutiquunahu baat boobu indi na coow lu bari ba léegi xale yi la ñu di wax étudiant yi ne ak rajo bi le ay bi le ci ñuy nekk di soow ay ati at bëggoon naa ngeen teylu ko wa ala allazina yutiquunahu fityatun taamu miskin kii moo indi coow li yàlla dafa wax fii ne ñi mën a oor mën nañoo bañ a oor te ngoon gu ne ñu joxe miskin lekk wa ana lasiina sax nañ aji sax la war ci loosu ñi nga xam ne yutiquuna mën nañoo oor te ooruñu fityatun joxew ñam ngi nag day nekk taamu miskin lu regg ab miskin nañ def tekk tuuti
ala lasina yutiquunahu la wax ñu ne su fekkee loolu amoon na fóor yi or bu jëkk ku mu neex nga or ku mu neex nga bañ a or bu ngoonee nga joxe muuru koor su fekkee ne amoon na it dañ ko mën suuxal lu ko mën suuxal ay fa man sayida minkum sahra fal yusum su fekkee or wi weer bi na nga ko or moo ko mën suuxal ñii ne déedéet man suuxaluñu ko baat bi dafa am luñ ci asaf bu fekkee liñ ci asaf delloo nañ ko ci rek nga doon di ko dégg wa ala lasina laa yutiquunahu laa fi nekkoon wa ala lasina ñeel na nga xam ne laa yutiquunahu mënuñu ko fit yëpp te ami ma sàcc dégg ngeen ñaari xale yi de waaw xaraa yaa ngi ci bokk laa wa ala lasina laa yutiquunahu ñi nga xam ne mënuñoo am na nit ñu mën lool ñu xam ne bu ñu ooree ba ngoon mu jox leen dara te sax du doon feebar jàngoro wala bindaale am na ñoo xam ne mënuñoo toog suba ba ngoon te naanuñu su ko defee nag ñooñu laa ne bu jant sayee nañ joxe muur bu ñu xaar ba korite dañu joxe muur bés bu ne muur bés bu ne nuur ngeen dégg wax bi bokk soo dindee laaji ne ala lasina yutiquunahu ñi ko mën te defuñu ko war na leen fittitu taami nga ne man suuxal nañ ko te ñu jëkk ñu la du ñun wala nga indi laaji mu dootul am benn rewante wa ala lasina laa yutiquunahu ñi ko mënul la ñuy wax ne fittitu taami doo dem amin mi yow wa man tatawaa xayran ku coobare wu joxe lu ëpp benn muur loola mu joxe te sant ñu ko te mu di lu baax xayrun aw yiw lay doon loo ñeel ko maa ngi dem de mubtada ngoogu intu soomoo ndeem oor ngeen weer wi yéen ñi feebar dox sooxaale ko ñeen ñi wayaase sooxaale ko or gi day xayrun moo gën lakkum ñe leen ci joxe jot gi in kuntum ndeem nekk ngeen taalamoona xam ne moo gën def leen ko bu jëkk xamu leen ko woon jigéen ñi wéru mën naa bañ a or waaye moom li ko diir ñetti illa la ñetti xàll bi benn bi dina ko jural say kepp benn bi dina ko jural say di joxe lépp ndax dafa am ñoo xam ne dañuy si leen weeru suñuy fay koor motif ba ñu def ba tax ñuy fay dafa af différent te ci am ñoo xam ne dañuy fay joxe fidyatu waaw ak ñoo xam dañuy faire tout simplement ndaw si dafa ëmb ñaari yëfa am jëmmi boppam di la ragal ne du mën a continuer jëmmi boppam wala liir bi la ci biir bi la ragal ne moom mën naa continuer mais du baax ci liir bi mais wala liir bi la ñu ragal ci biiram ne moom mooy gaañu wa illaa jeeg liir bi day gaañu soxna si gaañu fekkee bu ooree muy lorom di loru liir bi su dogee day fay day oor rek di ci teg benn àndaar waaye su fekkee ne ki ne nag du lorom moom waaye liir bi la doon xalaat te liir bi xamul ku ko yor ba tax mu dog foog dina joxe buuñaa day fay dañu récité wa in tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun weeru màgg la weeru màgg la weeru màgg la sawru Ramadan weer wi ñu wax weeru koor rëy ni xamulee ne la si mooy ba nga xam ne unsila cëppeel nañu fii ci barkem quraanu alquran jële ko lawil mahfuus indi ko ci néeg asamaan su mujj si denc ko fu ñuy wax baytul xizzati ci lañ ko wàcce kañ ci weeru koor ci laylatul qadr udan ngir gindi ñi réer li naa si neen nit ñi wa bayyinaatin ak ngir xàll yoon woo xam ne day leer nañ ñi minal udee du dëgg ci atte wul furqaani ak farafànce dëgg ak fen fa men sëyi de képp ku dund ba fekki min kum ci yéen sax saara teratel weer bi rikkawaay fël yi suuf na ko oor looloo yàq aaya bu jëkk ba la ñu doon wax wa man kaana maridan ku feebar aw ala safarin dañ ko baant
ba tukki dox fa qadaa'u dina ko war hiddatun lay doon ab lim min ayyaamin ci fan uqar yeneen yu dul fanu tëbës kori koor yuridu bëgg na laaw yàlla bikum ci yéen yusra ak jàppandal wala yuridu namulal bikum ci yéen usra ak jafañal or leen wala tukammilu na ngeen matal sëkk iddata fani koor wala tukabbiru na ngeen kabbar laa yàlla ca korite ga alaama adakum ni mu leen tettee ba teg leen ci yoonu l'islam te xamu leen ko woon wala lakum su ko defee yéen tëskuroona ni ngeen bokk ci ñu jox cantuk yàlla wa isa faalaka jamono boo xamee ne am na ku ëppal ba laaj la ibaadi kenn ci sama jaam yi mu laaj la anee ana fan laa nekk anee nan laa nekk anee fu ma toll nee ko fa inni xamal ko ne man mi muy laaj xariibul maa ko gën a jegeñ ab jéem maa ko gën a jegeñ buumu xolam bu fekkee day ñaan ujibu dinaa wuyu daawata daa'i ñaanuk aji ñaan ci man isa daani ndeem laaj na ma loolu daal mu tula laaj fi yàlla toll xam nga lu xew police ta jiboo nañu doxal service bi rek lii ñeel ma wala yow mënul te ñu nangul ma bii ci man kon ma def li ñu bëgg laa lahum ngir ñoom yërtaduun uyu la dagaleef na làkkum ñel ne leylata siyaama bëccëg boo oor ba jant so rafasu waxtaan ak jabar ngeen waxtaan illaa nisaa'ikum ko seen jabar yi lu jiitu aaya bii ku mu sa oor bu jant soyee sa jabar dina dagan ci yow waaye buñ julee géey rek mu araam la dootoo ko laal ba ci ëllëgkaat ni nga aaye woon ñam gi noonu lañ doon doxale am benn bis nag si na Umar ibn Xattaab jàmbaar ji ñuy julli géey ba noppi mu dellu këram xeeti li ko lañ xeeñ ko bu doon sunu jamono ji gong lañ koy tuddee mun la téye boppam mu jëteeg soxnaam xëy wax ko Rasulullah ne ko def naa lëf biig de ginnaaw bi ñu géeyee daal dellu naa kër ga fekk fa xet boo xam ni jël na ci man lu bari ba ma jëteeg sama waa kër terewul na xëy naa oor ne bi ne ko xanaa nu xaar Jibril ma xam lu muy wax daa yi ku ne na pat Jibril na deret ne ko uhilla daganaleef na lakum ñeel leen leylata siyaama guddi goo xam ne dañuy oor ëllëg rafasu tëdd ila nisaikum ak seen jabar yi waxuñu ku dul jabar wun na jigéen ñi libaasul mu ngi mel ni yére lakum ñeel leen wa antum yéen it libaasun ay yére ngeen la wun na ñeel leen kinaayatun an tahniqihima ñu ngi ko def dàkkantal arab ñu ngi ko def dàkkantal ci sëy ndax booy sëy féete ndaw si kaw yaa ngi mel ni malaan mu mu sàngo mu la féetee suuf mu ngi mel ni malaan moo tarax laayoo kon suturaam nga ci féete ko kaw sa sutura la ci féete suuf te ñoo dañuy wax ne barke góoram ci jëbi barke jigéenam ci ndong bi booy ñaanal gune bu ndaw te mu di góor da ngay téye fii ci kawari jëbi jàngay naan sa naaw benn yoon wax yaa rakki yaa sahiidu juróom-ñaar waaye bu dee jigéen ci ndong gi ngay jàng ina an sa naaw benn yoon wax yaa rakki bu juróom-ñaar yoon ndax barke góoram ci jëbi barke jigéenam ci ndong gi bu ñu àndee ñoom ñaar di ut doom góor day dëpp ndax jëbi ci la barke bi ne jigéen jaaxaan la longi ndax ci la barke bi nekk kon hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ni nga sañe fab si mbuba mi sol ci heure bu la neexee noonu la fa soxna mel ci yow ci heure bu la neexee ni la mbuba mi di fegulee sedd noonu la sa jabar di fegulee njaaloo kon kenn ku ci nekk sutura moroom kon nag bu ngeen ooratee ba ngoon mën ngeen a jotee ñoom alima xam na nag ne laawu yàlla ne annakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen lu jiitu aaye bii taxte noona di or anfusukum seen bopp ndax ba Omar ne na bi def naa affaire defe naa ak sama jabar bii te na bi wàcce aaye bi jàng ko ku ne def ne man mës na maa dona man mës naa koo def gaa yi ku ne di loolu wax ndeket gaa yi ci li ñu sëggoon rek yàlla nañ ne leen
alima xam na laaw yàlla ne annakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen sax te noona di or anfusukum seen bopp amu ci kenn koo xam ne kii du boo julli jiwaan géewe ba ñëw delluwaat ci kaw lal bi oowaat soxna si léegi nag baal naa leen fa taaba alaykum wa afa baal na ankum ci yéen fa laana li ko dale ci ayete jii ba ilaa yawmal qiyaam baasiruhunna jaxasoo leen ak ñoom bu ngeen dogoo ba noppi wabtaqu te ngeen sàkku ci jaxasoo ko maa wërsëg ba nga xam ne kataba dogal na ko laaw yàlla mooy doom làkkum ñeel leen booy sa dësi jabar nga ne allahumma jannibna shaytaana wa janniba shaytaana maa razaqtanaa booy ci yàlla mayee doom nokki bu xale boobu nokki dund ak dee dañ njëkk bindal yiw malaaka yi ak nit ñi ak jinne yi kuy nokki kenn ku ne fukki yoon ba ilaa yawmal qiyaama waaye nag bala bi nga koy wax du fekk nga dindi sa awra ndax balaa ngaa dem kabine war ngaa tudde yàlla du da nga koy tudde door a tekki sa tuddee ndax malaaka yi loo wax ñu bind ko te duñu gis awra malaaka du gis awra su ko defee nag nga ne allahumma jannibna shaytaan wa janniba shaytaana maa razaqtanaa allahumma farzuqni min haadihi waladan saalihan kaamilan xayra nuqsaan gaawal gaawal kilifa gi ñëw na gaawal bu ba ëllëg fekk su fekkee da ngay jotee sa soxna maa ngay xëdd ba am ko nodd na salaatu xayru min an-nawmi du la am peese or waaye nag lañ ca booba demoon ba sàjju piir da nga koy yàbbi de boo ko jàllalee day def musiba da nga koy yàbbi nag dal di galax di ko arrêté koor gi wér waaye boo santi si sa fekk mu sàjju bu baax retourné ko day joxeñ salaatu xayru mina naw bi it bu fekkee ngay jote lii jib rek da ngay dal di génne sacrifice bu fekkee nga toll diggante ba jógoon salaatu xayru mina naw mi jib nga tëddaat ci kawam kooku koor lu baax de soo noppee sangoogoo nag ñu ne salaatu xayru mina naw mi man ngaa yeewu waale sa jana ba jamono bu la neexee ndéem ngànt la nga sangut sa koor wér ni bi xëyaale na janaba te or xëyaale na janaba te or lu empêché koor bi ñu def su fekkee ne nag da ngay lekk nga lekk fajar jàngi war a nekk 6 heures léegi fii ne tollu 6 heures mooy 10 sa montar nax la def retard 10 minutes ngay xëdd ba 6h05 nga génn dajante ko am montor dégg nit ñi wasi fa ñu ne julli nañu bu yàgg sa koor wóor na ndax yaa ngi dañ jëfandiko woon lu wóor nga jëfandiko woon ci yow waaw yàqin nga àndaloon moo tax mais bu fekkee da nga koy def nag ci sikki sàkka koor gi yàqu na dal di bàyyi rek ñun amoon nañu mag suñu mag yoo xam ne sama papa moom kaar ku mu yebal lay daf lay jéem a dugal ci l'islam ni ko islam santan biñ ñu sant koor warul waaye ñu ngi amoon mag moo xam ni dañ ko ragaloon moonu mën te itam moom or doxu ci daara jubadi ba de di ñëwee na dellu leen buntu bi fay lamp bi ko dala tey fal aana xanaa jafa fa boobu lu ko indi waay alima la na ko solo ba na ngeen jonjoog ñoom ëddaleen ak ñoom sàkku ci maa kataba laahu lakum wakkuloo bu jant sooy lekk leen wasrabu ngeen naan wa baasiru ngeen di jonjoo ba kañ ataa yatabayanna ba leer nañ ci ràññi làkku ñeel leen alxaytu xotteeku fajar al abyadu gëd aji weex min alxayti ci lëndëmu buumu guddi al aswadi gëdi gu aji ñuul ba ay bi yoon a wàcc ñàkk dégg alxuraan tax na ñoo xam ne bu ñu daan xëdd dañuy indi weñ gu ñuul teg ak weñ gu weex te kii kinaaya la yàlla def na lekk leen ba xamee weñ gu ñuul ak weñ gu weex moom weñ gu ñuul ak weñ gu weex naka nit ñi di xamee ci biir néeg guddi xanaa loolu day fekk jant fenk
fekk mu ngi jublu ci wëñ gu weex gi xotteeku fajar wëñ gu ñuul gi guddi gi gaa yi sant si takk buum rek naan xàmmee bu ma bu weex bi ba tisbaar gi su ko defee nag su leen wóoree peñ su ma atti moo ngeen mottali nag asiyaama koor ga min al fajari illa leyli intiqaawul xaaya bi la wax illa al fajari wala tubaasiruhunna jigéen ñaangoog bu leen jotee ñoom wa antum te mbir moom yéen xaakifoona ngeen nekk ci lixtikaaf képp koo xam ne da nga yéen a def lixtikaaf sa jabar araam na la fa ngay matale moo ku armal aja yem di nga mën a doo mën a may jabar waaye di nga mën a takk dañ la mën a may ak ko aji armal aj du maye du takk lixtikaaf it ku ko def doo tëdd sa jabar lixtikaaf man daan naa ko def bu yàgg gëj naa koo def ci xeeti jaamu yàlla la te nit ñi kenn ku ne war ngaa dégg loo xam ne yonent bi defoon na ko soo ci mënul dëkk it nga jëm ko def benn yoon l'itikaaf moo di gàddaay sa kër dem jàkk ja yóbbuwaale nourriture su ko defee nag ngay oor bëccëg ya doonte du weeru koor dinañ ko def waaye foog mu ànd ak koor li muy ànd ak koor a tax foog mu ànd ak bëccëg gën jaa néewi l'itikaaf nag ci ilimaan Maalik ne na fokk mu mat guddeeg bëccëg ndax li tax mu boole ci bëccëg dañuy oor te guddi kenn du ko oor su ko defee nag dañ lay yëpp lekk guddi di la yëpp lekk boo xamee ne soxla nga ko di la yëpp naan doo wax nag ne boo juma jaar ma dem juma booy lixtikaaf te suur yi nga nisir ajjuma ne ci yoon défendre na doo julli ji juma doo wax ne sama yaay dina ci sukuraat bu déwee damay génn si doo wax ne bisu sànq sayit dangam da ngay génn si déedéet li ci gën nag boo koy dugg nga def dugg nga rentré timis tàggoog sa njaboot dem booy génn nga génn fajar su la neexee def ko 15 jours su ko neexee def ko fukki fan mais arab yi ak xeetu rasulullah saaba yi ñu ci ñëpp fukki fan yu mu jël ci weeru koor lañ daan def lixtikaaf ngir mu noppal leen ku ko yóbbu koor te it foog nga oor te weeru koor yaa ngi oor foofu benn yoon mu noppal la. sadaqallahu al-azim.